li mu ne it seen diggante du araam araamuk dappet bu fekkoon ne biñ ko mayee wéet naag moom dana araam araamuk dappetu goo xam ne takk gam ko takk te fekk bu tollu woon ci idda mbaag laablu te jote ca ak moom loolaay indi araamal araamuk dappetu ga nde sax rëbbonte ga ñu rëbbonte woon moom indiwul araamuk dappetu googu waaye li mu wax ni nag mooy wéetutoon ak moom kon moom can du ko ca war moom jëkkër ji te it jigéen ñi du ko araam araamuk dappetu bi ñu amee déggoo gannaaw ba mën na koo takkaat moom lay saraana wa man xaqada xala mraatin wa zahara biha xamlun qabla albinaa'i waddaxat annahu min zawjiha wa annahu kaana yusiibuha wa nafaahu huwa walta'ana wa ba'da al-li'aani wadaxathu li aqalla min 6 ashhurin bi 6 ayyaam ka an wadaxathu li 5 ashhurin wa 24 yawman fa aqal batala al-mahru wa laa yalzamuhu shay'un minhu wa in kaana dafa'a laha nisfahu ba'da al-li'aani istaraddahu minha لتبين أنها كانت في العدة أو في الاستبراء وأما المدخول بها فلا يتوهم سقوط المهر عنه إلا إذا كانت عالمة بالحمل وقت العقد أو وقت الدخول فلا يلزمه من المهر إلا ربع دينار لأنها مغارة batay nag bu wéeteeg moom bu fekkoon ne jigéen jaa ko tey xam na ne moom ci ëmb la toll benn mi ngi bàyyi ko ci jëkkër jum tàggool mbaa ak mooy yàlla la te téewul mu nax jëkkër ji biñ ko mayee mu daal nangoo wéet ak moom kooku kon jëkkër ji ba tey foofu wéet gëdu tax can war ko ca mbaa boog gën gaa néewu can lañ koy wax ne ko moo mënta ñàkk rek muy kaaru dinaar joxe ko ndax jigéen ji moo la wor moo la nax wala yataabadu at-tahrimu baynahuma min jihati li'aani li anna nikaaxahuma fasidun shar'an teew nag waxiila yataabadu baabu talaaqi li muy buntu pase war rajxati ak fayli wama ak la nga xam ne yataallaqu dana aju bihima ci ñoom ñaar ñu bëgg a dugg ci fase ak fayli ak lu aju ci yooyu yaar min talaaqi bokk na ci pase ak talqatu pase ma as sunniyatu may ko jug sunna in xasalat ndem am na shurutuha sartam ya al mar'iyatu ya di ñu sàmm pase dañ koy def ñaari xaaj pase mu ñu tuddee pasem sunna sax diglewu ko ndax hadis ba dane abghadul xalaali ilallahi taala at talaaq lu yàlla gën a bañ ci mboolem yi dagan mooy pase kon nag dafa am nu yonent bi diglee kuy fase mu fasee noona ku topp ndigal la nag defe noona ñu ne kon fase na pasem sunna su deful noona ñu jàpp ne pasem bidaa la fase kon fase ñaari xaaj la pasem sunna ak pasem bidaa dafa njëkkee pasem sunna mu ne sart yi ñu bëgg a wax bu ca tasee kon moom la bu ca benn xëttee rek mu soppiku moom bidaa wax yi ñoom alwuquuxu mooy tàbbi pase ma xaala tuhurin ci waxtu laab waaxidatan mbir mu muy benn itam min xayri mafsin ci lu dul laal maanaam ci lu dul góor ga di jotee jigéen ja wartidaafi zaidatin ak ci lu dul topp aju dolliku maanaam ak ci lu dul dolliku meneen pase pasem sunna am na ñeenti sart am na ñu koy xëcc sax ba mat juróom ba juróom benn ba ci jëkk mooy ba mu koy fase fekk jigéen ja toll ci laab bañ a amee dereti mbërëg bañ a amee
dereti wasin ñaareel ba fekk muy laab goo xam ne jotewu ca ak moom maanaam ba mu yëgee mu laab ak léegi jotewut ak moom benn yoon ñetteel ba mu fase ko menn pase dong bañ koo def ñaar bañ koo def ñett ñeenteel nag mooy bu ko fasee menn rek mu bàyyi ba idda ji jeex te bañ caa tegaat meneen pase ndax xam nga bu ko fasee menn mu tàmbali idda wu bu ko fasewaate itam day dal rek te am ñu sàttaali nag menn pase moom yi nekk mu mat te bañ a nekk genn wàllu pase ni ki mën naa ko fase naa la genn wàllu pase mbaa lu ni mel ak it mu fase ñun ñi soxna si lépp bañ naa ko fase naa sa bopp bi mbaa sa tànk bi mbaa ko defoon ñaari xaaj fase naa sa benn xaaj ci sart yi dajee daal seen sundaa ngóog min zaaka bokk na ci loolee baa inun aji facc buy nee baa in mooy fase moo xam ne nanguwut fay li takkaat takk bu yees rek waaye nanguwul fay li min fu bokk na ca fase raj xiyun ko jug fay li min zaaka ji ak min hu ji mën nga koo delloo ci seen sunna mi seen sunna mi lay wax ne mën naa doon paseen sunna ba noppi te deesu ko mën a fay li mën naa am itam ñu paseen sunna ba noppi ñu mën koo fay li mel ne kuñ mayeen soxna jotewut ak moom dara li koy fase sàmmonte ci ak sart yi ñu wax kon pase ma pasem sunna la te it du nangu fay li ndax ndegam may rek la jotewut ak moom dara kooku du iddawu fay li munu caa am man naa mi tam nag di pasem sunna ba noppi ñu mën koo fay li ni ki may nañ ko soxna si wéet ak moom gannaaw ba nag bu fase ko te sàmmoonteeg sart yi kon na koo fay li balaa idda jaay jeex wama xadda sunniya lu dul jug sunna ka nag foofu moom di ay yin mooy ko jug bidaa laa du xamlee pasem sunna la ne lu bokkut ak moom rek an loo xam ne sart yi xët na ci rek iddi xiwi la mel ne bu fase ko ci jamonoy mbërëg mbaawu sim kooku pasem bidaa la te araam boole ci minhu bokk na ci pasem bidaa moomu nag mal na kun fase mu ñu moomloo na nga kasaralaam gi asko li muy mu mallikun fase muy aji moomal soxna sa pom minhu bokk na ci it xulo yi yun ko jóg summikoo dafa wax ne talaaqu almumallak wala almumallik ak talaaqu bil xulxi lu ci nekk daa bokk ci pasem bidaa ak talaaqu almumallak mbaa almumallik mooy mu ne ko fase naa la pase moo xam ne nga ci moomu sa bopp mu ma la fayliwaat ak talaaxu almumallak ak talaaxu bil xulxi nan lañu tur yi rekk a wuute ndax dëgg-dëgg alxulxu summi ko moom mooy jigéen ji joxe alal mooy ko baatam bu ne ko nag fase naa la fasem summi ko ak jigéen ja bu ko jox dara mu ne ko fase naa la pase moo xam ne da nga cay doxe moom sa bopp du la fay leeti ñëwee moo lenn nañu waxin wa rekk wuute mustalaasi ak boroom ñett mutalaxan ak lu mën di demee rajhiyun ak kojug fay li wa rajhiyun ji da ko bëgg a booleeg minhu ndax minhu mu mallakun te wane ne pasem bidaa na baa in nga xam ne minhu mu mallakun day wecci minhu baa inun mu ataf ci nag war a ji yun wane ne pasem bidaa kon am na baa in am na rajhiyu mu indee baat yi ak ni mu ko tegale day niroon li muy wax daa jafe naqaree xam te fekk na lu yomb ba jàpp la
seeboo rek jàpp mu gàtt ci yooyu mooy pase ñaar la benn muy pasem sunna mbaa muy pasem bidaa ku ci nekk itam yaar la ndax kum ci doon mën naa doon mu ñu sañuta fay li mën naa doon tam mu ñu sañ a fay li loolu rek kat mooy gàttal bi lii mu ne nag pasem ñett moom mutt la xam daa lay doon aajo woon a teylu su fekkee ne fase woon yaar ba deseeg moom benn rek te benn ba mu sàmmoonte caag sart ya nga waxoon ca pasem sunna kon pase moomee doon ñetteel la muy doon ñetteel téye koo nekk moom sunna li ñu wax kay mooy ki jekki ne ko fasenaal ñetti yoon loolu la ne moo bu waxoon ko benn baat boo xam ne tuddul sax ñett waaye yoon ñett la koy jàppe ñooyamoo loolu lépp moom bidaa lay doon mu ne ko anti taaliqun talaasan ak anti taaliqun batta man doon ñett lañ koy jàppe man ngaa jël nag saraa bi door a jàll te ko tàmbalee ci alaaq ci boppam mooy lan at-talaaqu lughatan al irsaalu fan lal allaamatu bnu arafa sotun xukmiyatun tarfau xilliyata mutxati zawji bi zawjatihi mujibun ruruha marratayni lil hurri marratan li diir riqi xurmataha alayhi qabla zawjin arafa dafa xamle mbir la moo xam ne koy àtte ne am na su ne am na nag ne ji sañuta xooti ci soxnaam tey tudd fase benn am na naate yeneen yaar te fekk jëkkër jay gor wax ne ko soxna si faaw jëkkër jaar fi nga door koo mën a takkaat kon ne benn yoon dellu amaat muy ñaar te fekk koo koy jaam ñu wax ne ko nga soxna si bàyyil ba jëkkër jaaral fi nga door koo mën a takkaat seen ak ci ab min at-talaaxi at-talqatu sunniya wani an at-talaaqa yanqasimu ila sunniyin wa bid'iyin fa sunniyu adinati sunnatu fi iqaaxihi wa laysa huwa sunnatan bal al aslu fi al jawaasu wa yacridu lahu gayru al jawaasi min al axkaami lii cosaan ci pase mooy ñu ne dagan na téye nag mën naa dem ba àtteeg sib ba araam dal ko summa inna kullan min as-sunniyi wal bid'i qad yakunu rajhiyan wa qad yakunu ba'inan parce que ma di moom sunna muy moom biddaa ni ma ko gàttale yoon léegi lu mu ci mën doon rek mën naa doon muy sañ a fayli mën naa doon mu ñu sañ ta fayli wa takunu at-talqatu sunniyatan in xasalat shurutuha al-mar'iyatu fi sharhi wa hiya arba'atun al-awwalu wuquu'u at-talaaqi xaala at-tuhri الثاني كونه طلقة واحدة لا أزيد ولا أنقص كان في الطلقة الثالث عدم مسها في الطهر الذي طلق فيه الرابع عدم إرداف طلقة أخرى زائدة على الأولى في العدة فإن فقد شرط من الأربعة كان بدعيا كما يأتي kon ñeen sart yi nga déggoon ci pasem sunna mi ngi noonu ba ci jëkk mooy
ba muy fase soxna sa fekk mu toll ci laab ñaareel mu fase ko menn pase dong nga xam ne diis menn ni ki xaaju pase bu ko ëpp itam ñetteel mooy laab googee mu ko fasee jutewu ci ak moom benn yoon ñeenteel bu ko fasee benn ba idda jey jeex du ca tegaat beneen boo bëggee misaal nag parce que li nga xam ne moom sunna la ba noppi sañu su koo fay ni nga koo misaale bu koo ko sàmmoonteeg sarteem war a sàmm ca pase ma te soxna sam pase ak may rekk dox seen diggante fa wéet ak moom kooku du ko sañ a fay li ndax ku amul idda ci idda rek la ñuy faylee te kooku amul idda ak bu fekkee fase woon na ko yaari yoon mu des benn ba mu taylu ko ba sàmmoonteeg sarti sunna yii la muy doon ñetteel téye koo doon pasem sunna ak mu fase ko ci kaw sunnikoonteeg moom nga xam ne dañoo jugoo ci nangam ci alal dem fase ko doonteeg sart yi nañ ko waxee loolu lépp joxe ga alal du ko tee doon wa ma xadd sunniya fa huwa bid'iyun wal bid'iyu minhu ma huwa mamnuuhun wa huwa ma waqa'a fi xaalil xaydi wa yujbaru muuqihuhu ala rajhati wa ma xadd alwaaqi'a fi lxaydi min albid'i makruhun li ma tënul sarti sunna rek mooy doon pasem bidaa nag am na ca mu araam mooy ma ko def te fekk jigéen ja toll ci gis deret te waxoon nañ dañ koy forcé ci fayli ko du ko sañ a bañ ndegam mu mën a fayli la waaye ñetteelu fase moom te su ko mën a fayli def na lu araam rek def na lu araam na su nekkul ci gis deret nag mu fase ko te sàmmoon wut ak sartee lu ñu sib rek wal bid'iyu minhu baa'inun ka anti taaliqun talqatan li'katan bi kasri laami aw tamlikiina biha nafsaki wa huwa talaaqul xul'i bi xayri xiwad aqu bistalaasi bi nafsin waaxidin aw anti batta sawaun waqaa fi xaydin am laa daxala biha am laa parce que bidaa itam mën naa nekk muñ mënta fayli muy bàyyin mën naa nekk muñ mën a fayli su ne soxnaam pase naa la menn pase moo xam ne moomi sa bopp fayli loolu moom biddaa lañ koy tuddee bu ne ko itam fase naa la fasem summikoo te jigéen ji joxu ko dara bu koy fase bu lépp tudd ca ak summikoo te summikoo lañ ci xamoon mooy joxe alal di joxewul alal ba tey loolu moom biddaa la te it du nangu ak fayli da nga lañ ci summikoo rek ca ga du nangu fayli ak mu fase ko ñetti yoon mën naa am mu tudd baatum ñett mën naa mu tudd baat boo xam yoon a koy jàppe ñett ku moom moo xam daa fekk jigéen ji tollu ci gis deret wala déet moo xam ku wéetal la moo xam mayit kese la tutee mu doon rek fayli gannaaw ba mu doon wa minal bid'i rajhiyun qattatin wahidatin fi zamanil haydi aw tuhrin massa fihi
aw fil ihda yëngoon mooy bu passé mu doonee moom biddaa ba noppi mu ne su ko fayli mu ne nag man naa muy seen biddaa ba noppi ñu mën koo fayli ni ki ci rek te fase ko menn passé la dañ koy sax ci mu fayli ko la mu fase ko ci ak laab goo xam ne jote na ca moom am juróom rek kon nekkatul pasem sunna kon soppi ko na moom bidaa la mu fase ko mu nekk ci idda mu dellu fasewaat ko meneen yooyu yëpp pase bidaa la waaye nag yow mën koo fayli dana moom arrajaxa fayli ga firi ci pase may ko jóg fayli qabla qidaa il amati ci njëkk jeexug diir ba almari ba di bu ñu sàmm duñ nee nag si moom pasem fayli la li fekk idda yay jeex rek jëkkër ja soxnaam lum ci war a joxewaat boppam sëñ te bañ ay tam sëñ ñoo bañ xam mu tekki wala iftiqaara diitug aajowoo fii ci moom loo ci yaaxiha wala boog fi talaaxi arrajhi yi ci jëm ci can wal id ak ndigal wal wali ak kilifa bittifaaxin ci ak dëppoo moom dong la waru caa joxewaat dara ay kilifa sëñ ñoo bañ jigéen ja sëñ ta bañ moo ne wax ci naa waxay sukkaana ak talaaxu rajhiyan bistifaa shuruuti fa azawju arrajxata fiihi qabla inqidaa il xiddati wala yaqiru fi irtijaaxihi ila sadaqin jadidin wala li idnin min azawjati walwaliyi wala ila maa alfarqi bayna altalaaqi albaa'i warrajhi bittifaaqi ulama du aajo moom jëkkër ji muy xàmmee lan mooy pasem ak lan mënta fayli ndegam daal mi moom yéen fayli ko rek sañ ñàkk a xàmmee dañ saña fi ak muy sañ ta fayli waaye mi moom yoon nee na ko mënees na ko rek dal na koy mën a def li ann arrajhiyata zawjatun ma daamat fi lxiddati illa fi xormati l istimtaaxi biha biduni rajhatin fa yalxaqa altalaaqu wa yajuusu lahu al istimtaaxu biha bi niyati rajhati bu fasem payli mook ñooyamoo atib soxna day amee di fekk idda jeexagut leen wuteleg soxna mooy wuta fayli du sañ a bànneexu ci moom sañ naa bànn ci moom nag ci kaw yéene ceg fayli wax na ñooyamoo ci te ci idda ji bu ko fasewaatee pase ma dellu dal ndax soxna la ba tey bu al ishaadu ala rajhati sopp nañ nag bu ko dee fayli mu sàkk ay seere ñu seereel kooko wa idara tajaxaha bi sadaqin jadidin jahlan minhu rajaxa bihi alayha su fayli da caa joxewaat alal ndax jàmmante ñàkk la dana sañ a nangu loolee mu ci joxe woon wa muuqi talaaqi aji dalal pase ma duuna tuhurin ci ak laab yim na def na ko tere ma rujoohihi ànd ak delloom nga bil xaxari cib nott ku fase ci jamonoy mbërëk def na lu araab te yoon da koy forcé ne ko ay ca fayli ko
koy njëkk forcé mooy da koy wax ne ko soo ko fayliwut mu tëj la kaso saasa bu fayliwut mu daal di koy tëj kaso bu noppi nag ne ko faylil boo fayliwut ma dóor la bu nu mu wuta fay mu daal di koy dóor bu ko dóoree nag te taxul mu jëriñ ci dara attakat bi ci bopp mu nu wax ne faylil naa la sa soxna si ñu bañ xëy nag fayli googee ko attakat bu fayli mu sukkandiku ca téewaat soxnaam li mu sukkoo fase wa fil mumalliki nekk na ci pasem mumalik ay mumalik bi kasri ndaa yu baax na daañu ko itam xilaaful ate baax waaye atte bi talxati nekk na ci am pase baa init mu di acc fil murtada ci lañu gërëm kuy fase soxnaam ba noppi tudd ca baatu summikoo nga xam ne summikoo amut ndax jigéen joxewul dara waaye moom mi fase moo tudd seen summikoo mbaa mu ne ko fase naa la pase moo xam ne da nga cay jaare moom sa bopp ci yoon am wuute ba mu jàppandikoo mooy jàpp ne jëkkër ji seen soxnaam soosu menn pase moo xam ne fay ni du ca am seen a gis wax yi mooy tallaqa zawjatahu bi lafzil qulhi aw qaala laha anti taaliqun talqatan tamlikiina biha nafsaki falaafun xiila allaasimu fiihi attalaatu qadaa bihi alqudaatu talqatun baa'inatun qiila raj'iyatun qaala li zawjatihi anti taaliqun wala raj'ata lii alayki fa in arraj'ata wala ibrata bi qawlihi wala raj'ata lii alayki bañ sukkandiku nee na moom menn pase moo xam ne dañ koy jàppe ñax amay jàppe pase xam ne fase yàlla pase moo xam du ma la fay li du tee rek bu idda ji jeexut dana ko sañ a fay li kenn du ko faale wa kulaaxin mépp pase waqaa moom tana xable bi ko wéet baa inul aj lay doon kay fa maa waqaxa ak nu mën di tàbbee maan nu mën di ame wéeti gu ak may rekk fa dox saayul ne te kenn du ko mën a fayli ndax ndegam kooku du iddawu ci idda rek la ñuy mën a faylee ndegam idda amul rek fayli du mën a am kon pase may menn mbaa muy ñaar moom daal yépp ci yam ndegam moom wéet fayli du mën a am waa nii ànn talaaqa al baa'ina lahu afraadun al awwalu kullu talaaqin waqa'a fi xaalil xaydi aw xayrihi waaxidatan kaana aw aksar bi xiwadin am laa wala taxillu du daganat bi salaasi ci ñett illaa min baadi zawjin ndara ci gannaaw jëkkër lilla si ñeel jëkkër ja nga xam ne taxallaa bàyyi na ko bu fasee ñetti fase nag moom ki ci du ko sañ a fay ni waaye dañ ko wax ne koy jeexee itam doo ko sañ a takkaat lu may jëkkër dafay jaar da ca teg moom bàyyi ko takkaat
وحنا الثاني الطلاق بالثلاث بكلمة واحدة أو بالألف التي معناها الثلاث كالبتة ألف بها عرفا. وإذا صدر من الزوج لا تحل له إلا بعد أن تنكح زوجا غيره ليس في يده تحليلها لزوجها الأول. وشرط في النكاح الذي تحل به المبتوتة أن يكون صحيحا لازما فيه الزوج وطئا مباحا متلة بمعنى يمنع من حلية الوطء كالحيض والتلبس بالإحرام والصوم. جال بچ فسرا بيب تحت طلاق ويمكاي فسي لحرن الغر لا وخني فسي غر ماي غور ak jaam di bëree góor yetti soxnaam sa ñett ñu ne ko faaw jëkkër jaara fi nga ko mën a takkaat tey ëpp ñett li mu ne ko facilement li ñu war mbaa juróom benn ñi tam am ñu ne ñetti rek la lu ëpp ñett di su ko faale kon jaam nag moom ñaari fase moomu kaayam bu fasee benn yoon dal moom jaam bi mën naa ci jeexut waaye bu xasee fase ñaari yoon moom faaw jëkkër dafay jaaraat ca sàrt yi nga waxoon mu door a mën a takkaat jigéen jooja xukkum xam ba